dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. jërë ngeen jëf mbokk yi toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne toujours yéen a ngi ko ànd ak ñun di ñuy toppandi ci seen site bi di Serigne Babacar Diop TV ak waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar toujours mu ci ñëw di ci ànd ak ñun Serigne Babacar ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di lay jaajëfal di lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi ñuy toppandi. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen fay nuyoo di leen wax alam. jërëjëf sëñ Babacar tey suñu waxtaan bi ñu ngi ko nar a fas yéene def ci li nga xamante bi moom mooy karité comme nag niñ ko xamee toujours di mbir boo xam ne dañ koy jëfandikoo lu bari suñuy xale bu juddoo ñu dàmpee leen kook lu ni mel mu bari loo xam ne société bi bu nit amee gaañu sax ñu defal ko moccalee ko yu ni mel mu mel ni karité googu noonu dañuy dund ak moom lu bari tey boo ñu ci doon ñëwalaatal karité carrément lan lay doon exactement. karité moom garab la goo xam ne ci réewu Afrique lay gën a sax lu kii lay doon tam lu solide lay doon liquide bu nekkee liquide rek dafa tàng waaye bu fekkee ne dafa sedd day concentré nekk lu solide mu nekk loo xam ne yaakaar naa moo gën a siiw ci garab yi Sénégal ci àdduna bi ci Afrique karité moom moo gën a siiw te tam moo ëpp njëg boo xoolee ñi liggéey ci karité yëpp boo xoolee dañ naan la karité moo ëpp lu ñuy jaay bu dee ñi xam ne dañoo boole karité ak yeneen di ko jaay karité moo njëkk a jaar ndax njariñ bi mu am nga xam ne am na njariñ ci sa karaw am na njariñ sa yaram am na njariñ tam sax ci wàllu alimentation ndax karité bu fekkee ne karité dafa am na boo xam ne maanaam mën nañ koo lekk boobu ku koy booleeg café di ko naan day tax da lay rajeunir doo gaaw a màgget café tey ak karité ku koy boole day tax doo gaaw a màgget karité am na njariñ tam ci karaw ndax fi ne soo wutee lu mel ni mbal ak fuuf toogee ko karité yooyu garab la waaw toogee ko karité ku ko def diw bopp maanaam même bu doon leel la sax leel bi day deñ sax bu dee bopp dafa am sittam dana deñ karité tey comme sedd bi nga xam ne moom ci lañ nekk nit ki nga xam ne day jël am na ren bu ñuy wax ngaw nga xam ne socco moom lañuy wax socc xabat sawda sunguf boobu lu baax la ci wàllu rhumatisme soo ko toggee ak karité ok ba tey karité ak tulukuna lu baax la aussi ci wàllu ay douleur musculaire colander problème articulation ba tey karité ak tulukuna nga nit ki jaxase ko di def bu sangoo ba pare maanaam fexe ba di ko maase awraam balaa moo tëdd mu def ko su séyee pare def ko su ko defee pendant 1 mois 10 jours dana yokk ay centimètres yu bëri awraam ki xam ne tey dafa am damm-damm yu bëri waaye teewul ba tey day metti surtout bu fekkee dañ ko feere bu amee karité ak graisse su bëy di ko maase ci fi dam bi nekkoon da koy dem ba soulager karité ba tey képp koo xamante ne ni am na coono wala sax mu dem ba liggéey ba dog ba sonn mu jël karité ñu maase ko ci yaram bi yëpp ba pare mu toggee ko ak xewar ak xewar ak wën ak xoos
garabu xoos. togg ko maanaam di ko naan. di maasewu. lu baax la. ok. seddaay bi ñu dugg itam. ñi nga xam dañuy seen karab seen yaram day wow. karité daf leen day nourrir peau. nit ki xam dafa soj. guddi gi ba fatt. nga xam ne nooyam gémmeñ leen nooyam bu wutee karité. boo xam ne amul ménage yuñ ko dara karité bu raxul dara. karité kese. def ko ci bakkanam. bu xëyee soj bi dafay ñor. kon karité njëkk nu mu yaatoo ay njariñ. c'est vrai. tey bu ñu am na ñoo xam ne dañuy am problème pour distinguer original beeg bi nga xam ne peut-être dañ koo toggaat wala dañ koo kiyaat ak yooyu ñi nga xam tey dañuy dem ci marché bi bëgg ko soxla carrément original nan lañ koy kiyee quoi. xam nga karité original du nooy day wow. ok parce que buñ ko traité. en général am na ñoo xam ne bu ñu koy traité dañ koy boole ak vaseline. waaw bu ko defee boo gisee day rafet. ba pare am na sax ne buñ ko boole ak vaseline bi noonu ba pare dañu ut safran maanaam safran. def ko ci pour couleur bi jaune rafet. comprendre nga. ok mais karité normalement du jaune. cosaan ba moom du jaune. du jaune day mel lu xaw a beige. ok ba pare itam du nooy dafay dëgër. waaw. ok am na solo sànq yaa ngi am benn kii boo signalé woon sànq que ne am na benn garab booy jël boole ko karité def ko ci awra mu mel ni am na ñoo xam ne peut-être dañuy jàpp ne loolu du loo xamante ni bi lu mën a jëm ko am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne karité ak awra daf koy nooy wala contrairement moom moo am exactement. waaw karité moom awra daf koy nooy contre loolu en fait. waaw loolu am na. karité moom boo ko diwee sa awra bëgg a sëy. soo moytul doo jugal daf koy nooyal. wala soo koy def sax ci bopp bi awra bi rek. waaye li gën mooy nga sëy ba pare. def karité day tax awra bi day gën a dund. day dundal awra. mais ok kon moment yi kon moom lañu war a distinguer. waaw moment yi nga war a distinguer. d'accord mais tey nga bëgg a sëy jël kii karité bi diw ko ci awra ba mu tooy. soo moytu di nga bëgg a jógal doo jóg. d'accord muy loo xam ne yaakaar naa ñu bari réeré woon nañ ko parce que am na ñoo xam ne ñu nekk ci internet bi des fois ñoom it di gindi nit ñi. bon ba ci parfois. boo tàngalee ndox. ut morceau. karité bi nga maase ak awra bi. di faral di maase awra bi ak ndox mu tàng ak karité. loolu itam dana tax awra bi dana yokk. d'accord mais ndox mi du tàng maanaam di nugg rek nga xam ne karité bi dana mën a dugg ci peau bi bu baax a baax. maanaam di ko maase loolu itam dina yokk awra. d'accord am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan bi nga xam ne andiloon nga ñu ko ci li nga xamante bi moom mooy karité bu dee rek amoon leen loo xam ne leen ko ci yokk rek ñu daal di laal jotaay bi kon incha allah ci loo xam ne dénkaane la rek nga koy baaxee ñi nga xamante bi ñoo waaw dénkaane mooy comme sànq rek li nga laaj noonu ne am na ñoo xam ne dañuy def balaa ñoo sëy di diw awra bi karité te loolu da koy nooyee loolu moom lu am la awra kenn du ko karité kenn du ko jëfandikoo noonu karité daa moment yoo koy jëfandikoo ndax day dégg ñoo xam dañ naan man garab maanaam dama jëfandikoo karité waaye li nga si waxoon man gisuma ko fekk ne benn ni ñu ko jëfandikoo moment bi ñu ko jëfandikoo la wala dañ ko jëfandikoo lu xaw a yàgg. d'accord waaye ñun li ñu fi wax nii yëpp bu dee ci côté karaw wala ci awra wala ci yaram wala ci wér-gu-yaram yëpp lu am la maanaam amul luñ ci nëbb wala luñ ci sos. d'accord am na solo bu baax a baax. ba pare boo xoolee même xale bu nekkee boo amee doom mu nekk xale rek war nga commencé di maase awra bi. karité pour su màggee awra bi rëy. ba pare war ngay woggi xuur yi pour du aju ba nga xam ne su doxee tuuti booy loolu yëpp tam jigéen moo ko war a def. su sa doom boo koy nàmpal. tollee ci nàmp ci ngay commencé di woggi kii bi xuur yi ngir mu bañ a yooru ak tam di maase awra bi pour awra bañ a tuuti loolu tam lu may dénk la jigéen ñi. d'accord am na solo bu baax a baax yaakaar naa ñoom dinañu dégg loolu bu baax a baax suñu mbokk yu jigéen ñi sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax waxtaan bi am na solo bu baax a baax ci li nga xam ne ñu ngi ko defoon ci karité ak njëriñam noonu la ñu gërëm aussi mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan rek incha allah asalaamaaleykum